di wa kaana li bil afyadi allahumma lil karami fas yéene tàmbali si mbindum sëriñ bi yem si mbindum sëriñ bi ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp tey ndokkeel bu baax a baax bépp mbokk taalibe goo xamante ne tey nga ko jotaay di ziare suñu kilifa yi nga xamante ne teew nañ fi muy sëriñ Cheikh Mbacké ak i mbokkam daanaka buñ ko tuddee tuddaal nañ ñu si des leneen li mooy jëwriñu daara ji sëriñ Alassane Mané ak sëriñ Saliou ak sëriñ Massamba daanaka lii yëpp ñoom képp la ndax njiit lépp lu ñuy wax sëriñ Fallou daanaka bu ñu xoolee si ñoom la tàmbali daal ndax seen taxawaay ba mbokk taalibe yi xemmem bokk ci daara daanaka lu méttee métti la kon ñoo ñu ngi leen di ndokkeel lu baax a baax waaye di ndokkeel bépp mbokk taalibe boo xamante ne teew nga fi ndax képp ku teew jotaay gi rek daanaka jàpp nañ ni sëriñ bi ñor na la ak lépp noo fi teewee ñii xasida moo leen ñor ñii dundu sëriñ bi moo leen ñor ñii yeewu ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi wootee daanaka moo leen ñor kon ñëpp dénominateur commun bi mooy sëriñ Touba ki nga xamante ne nag mooy sëriñ Fallou joxoon ñu ab waxtaan goo xamante ne daanaka ni ñu ko waxee kilifa yi léegi rek mooy donte ne temps bi nga xamante ne moom lañu jox mën naa bëri loolu waaye dañ koy jéem a tënk ngir mbokk taalibe yi kenn ku nekk rek feeñal sa yéene thème bu ñu njëkk a jox mooy bu ñu ñëwee thème sax daanaka dañuy jégalu sax ci kàddu nasaraan ñi utiliser waaye da koy jar léeg-léeg ngir ne jamono moo toll foo xamante ne ni ñu ko waxee sëriñ Ibrahima léegi ne ko jotaay gi daanaka am na solo lool waaye man dama doon taamu sax ñi nga xamante ne daanaka nekkuñu ay dundukatu xasida wala ñi nga xamante ne nekkuñu ay murit wala xamuñ luy sëriñ bi ñoom ñooy gën a feeñ ci jotaay gi ndax lan ngir ne kenn naatable wu ñu mbooleem mbokku taalib bu teew fii xam na luy xasida xam na naka la ñuy yëkkatee xasida xam na lan mooy riim xam na lan mooy bëru xam na kan mooy sëriñ Massamba ñàngam daanaka ñi teew si jotaay yëpp xam nañ loolu ràññe nañ loolu waaye daan na gën a am solo buñ fi invité woon yaatal ko def ko loo xamante ne ñi nga xamante ne xamuñu daanaka ñoom la ñuy privilégié jiital leen ndax lan ngir ne sëriñ bi daa wooteem gi daa war a daj àdduna yaa ahla barri yaa ahla bahri fooju naa woote googu nga xamante ne sëriñ bi moom la woote daanaka ñun kenn naatable nu wuy si nañ kenn naatable ñun nangul nañ sëriñ bi waaye ñu baree bari daanaka kenn du ne nanguluñ sëriñ bi waaye wuy si gi des na ngir ne sëriñ bi du mbiru tariixa kenn xam ñëpp xam nañ ni sëriñ Tuubaa wootewul tariixa ndax dem bi nga xamante ne moo doon dem ci liggéey gi sax tariixa taxul woon kon am na li nga xamante ne mooy mission bi nga xamante ne mooy mission première sëriñ bi mooy loo nga xamante ne loolu la wax ni nazafatuhu kulli minallahi taharat dem defal na ko loolu mu ne ko in wa sunnatahu insa rabbi ñu ko mu ne ubayyinu ndem yéen saasam dakaa tànn ñu war a laaj lan moo tax ndax dañuy mbooleem murid dañuy faral di woon Sëriñ Tuubaa mooy Khâdimu-r-Rasûl moo gën a kawe ci ñi liggéey yéen saa salam ñu war a posé wu question ndax yéen bi du tànn como lépp lu muy tànn rek am na lu tax mu tànn ko kon lan moo war a nekk sëriñ bi ba yéen saa salam romb ñëpp ñëw ba ci moom maanaam dem ba suñu borom sàkku sëriñ bi nekk kii leeral yoonam kon loolu question boo xamante ni daa mérité réflexion si murid gi waaye it mérité na réflexion ci ñi nga xamante ne nekk guñu ay murid ngir ñu mën a jàngataat lan la sëriñ bi doon ba yéen di saa salam tànn ko foofu la ñuy tàmbalee c'est ësal ndax sëriñ bi bu muy tagg sëriñ bi bu muy tagg yéen di saa salam daa tàmbale laata muy jax juddu mooy wa aadama baynal maa i wa tiini yan shari foofee da ko tàmbalee di tagg di ko kañ kon bu ko defee loolu kon kooku maanaam yàgg na ak yéen di saa salam si maanaam yow ma ala suite foofu tagg na ko fa salli wa salli man ala man xa ajaaba bi balaa yow ma ala su awala xabla sawi takallumi kon yàgg naa ànd ak moom kon sëriñ bi am na ab secret bu nekkoon ci moom
ba indi saa sama fan ko zaahir noonu lañ koy waxee maanaam gis nit bëgg ko noonu lañ bëgg maanaam bëgg noonu la ñuy wooyee fan dem fa suñu borom subhanahu wa taala ndax xam ne ne moom lu muy màgg-màgg lu muy baax yorul ab dogal yàlla moo yor dogal moo tax ba dem fa suñu borom subhanahu wa taala mooy baat bu siiw boobu ñuy dégg mooy raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdallahi kon dakaa sàkku daa dem ba suñu borom ñaan ne lii laa bëgg kii laa bëgg mu nekk kuy leeral sama yoon xam nga ni saa sam diine islam bu mat sëkk la woote kon bu si xoolee mbindeef ne kii bëgg naa moo leeralal ma ko ndax lépp leer na waaye ginnaaw gi faaw rek muy amaat ay yàq am lu ciy dugg te bokku ci woon am loo xamante dañ ko siy génnee te ci la kon dina mérité mbindeef boo xamante ne day ñëw mel ni ñun ba noppi xam loo xamante ne ñun xamuñ ko woon faaw yàlla def ci moom loo xamante ne ñun amuñ ko mooy kattan gi ak xam-xam bi ak mën-mën gi suñu borom xam xool bu mu xool ne lii lu mat a def la moo tax mu tàmpe ko mulkul xaalil baaxil xadim jaxala nii asna xadim li man lahu fadlul njëdoom wasaana nii fi xidami kon daa mel ni leeral na lu mu waroon leeral indi saa sam tàmpe na ko jox na ko li nga xamante ne maanaam mooy li ko suñ Musaa Ka waxee maanaam bur yàlla signé jox yeneen mu signé ñu daal di jiital Bàmba gis nga kon lu njëkk mooy murid gi xam lan la sëriñ bi woote d'abord ndax damay faral di wax ni sëriñ bi nekkul jëmm ji képp la ñuy jàng ak nu muy yéemee loolu dëgg la mën nañ kaa jàng waaye sëriñ bi zaahiratan kenn gisatu ko waaye lan moo tax sëriñ bi ay mbiram ba tey ñu koy wax mooy idéologie la doon jàngale moom mooy idéologie islamique lan mooy islam naka lañ koy dundee dëgg-dëgg ndax damay faral di wax man du ma waxtaan goo xamante ne waxtaan lu aalu la waxtaan goo xamante dañu fiy jóg waaye kenn dëgg la waxtaan aal am na ci murit waaye waxtaan goo xamante ne buñ delloo suñu kër yi kenn ku nekk day nekk acteur principal ci mbir mi kii li mu doon wax ndax dëgg la waaye li mu doon wax est-ce que man xamoon naa ko ci sëriñ bi ak donte ne maa ngi sol laxasaay donte ne maa ngi dem daayira kon foofu la waxtaan bi jëm ndax bu suñ Fallou waxee nañ waxtaan ci taalibe suñu diggante ak xasida yi waaye taalibe mooy lan maanaam ñun ñi di wooyee suñu bopp murit maanaam ki ñu wuysee mooy kan d'abord war nañ kaa jéem a xam buñ ko xamee ba noppi ndax kii mënoo jàngale loo xamante xamoo ko léegi idéologie boobu sëñ Touba jàngale murit bu nekk war naa jéem a xam sëñ Touba lan la jàngale ak sëñ Touba lan la woote loolu boo ko xamee nag nga koy dund bi ñu koy dund ci la ñeneen ñi mel ni yow maanaam di la xool di xam ne am na ay jikko ay melokaan yu nekk ci yow te nekk ci ñoom kon kii war naa kaa jéem a approché dem bi ngay dem daara kon war na la mën a yokkul dara ci wàllum zaahir mam ci wàllum jikko yi rafet ba nit ñi ñëw di la approché bu ñu la approché nag maanaam waxtaan yi ngay waxtaan ak ñoom ak melokaan mi leen di won ak wan gi ñu leen di won ne dem bi may dem daara moo tax ma mel nii kon ñoom danañ bëgg bokk ci daara ji loolu mooy yaa ngi def expansion li nga xamante ne mooy mouridisme yaa ngi koy jaaral loolu exemple pour typique bu ñu ciy joxee mooy Cheikh Ibra ak Cheikh Adama Gueye loolu boo gisee ñu leeral ko mooy Cheikh Ibra xam nga Zahir gisul woon Sëñ Tuubaa waaye Cheikh Adama Gueye la dajal Zahir léegi Cheikh Adama Gueye lii ma leeral sànq ci loolu la nekkoon moom daa nekkoon ab taalibe goo xamante ne daa mat taalibe mooy xam na fi mu nekk maanaam xam ne ki mu àndal kan la mu ngi koy roy ba mel ko ani feeñ ci moom ba Cheikh Ibra gis ko xam ne kii de wax dëgg yàlla ki may wër maanaam bu nekkul moom it maanaam xam ne ku mu doon moo waral mu topp ko mu xenc li nga xamante ne maanaam mooy leer bi nekk ci sëriñ maanaam sëriñ Adama Gueye léegi loolu exemple la bu ñu mën a leeral kon murid bu nekk war naa jéem a am melokaan yoo xamante ne fépp fu mu mënti dem jarul muy sol njël la pour ñu xam ne lii maanaam ci ab murid la jarul muy waat ci Sëriñ Touba pour ñu xam ne kii ab murid la waaye melokaanam ak jëfam ci la ñuy xam ne kii ndekete am na lu nekk ci ñoom nekkul ci ñun ñii loolu nag mooy défi bi nga xamante ne mooy défi bu njëkk ci ab taalibe nga xamante ne doo waat ngir ñu doog a xam Sëriñ Touba doo jëf lenn ci zaahir bi wane ne ndax yi ñuy sol bàyyi laat ñuy sol bàyyi son yi bu ay maxtu yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne lu mënoon ñàkk la ndax yoonu murid dañ koy faral di wax dafa am ñaari mbir yu ko sekk mooy ay constante ak ay variable ñi nga xamante ne def nañ ay informe xam naa ay sëriñ saaxee war ñoom dinañ xam li may wax constante mooy loo xamante ne valeur bu constante du changé ak lu mënti am du changé loolu dafa am si yoonu murid
daa am ay variable loo xamante ne day varier comme mën nga dem dëkk bi gis ko wala mën nga dem benn instant li ñu nangu ko ci yoonu murit nga dem beneen instant ñu mañ kaa nangu loolu nag laay leeral mooy li ñu naan constante mooy li nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale ne lii mooy ab taalibe loolu lu ci njëkk mooy ilmu naafix xam-xam bu am njëriñ amalu saalix moo ci topp jëf ju baax mooy jëfu bu yiw lu ci topp mooy adabul mardi ay teggin ñuñ gërëm kon ab taalibe da nga war a jiital ab xam-xam bu am njëriñ ndax xam ko nekkul xam-xam yépp ñoo am njëriñ leneen li mooy jëf ab yiw loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy ay teggin moom la Sëriñ Tuubaa dina kënzul kitaab wala hadiisu wala hadab laa jam ko fiddatin wala jam ko zaat nga xam ne sëriñ bi loolu mooy ay fépp foo mënta gis ab taalibe loolu daa war a nekk ci moom mooy daa war a am xam-xam bu sell leneen li mooy daa war a nekk kuy jëf ab yiw jëf lu baax da kaa war a saxoo ñetteel gi mooy daa war a am ay teggin ndax sëñ bi loo bëri xam-xam te amoo ay teggin maanaam sa xam-xam boobu lañuy boole daal lay duma kon loolu mënul ñàkk loolu ay valeur yu constante la yoo xamante du mu si changer ci ab taalibe li may wooyee variable nag mooy comme exemple ma ne maxtu wala ma ne baylaat wala ma ne mbadaakis wala ma ne ay mbëkk nuyoo di mbëkk loolu mën nañ am mën na bañ a am ndaxte exemple bi may joxe mën nañ gis benn américain goo xamante ne xam naa dinañ waxtaan bi xaw naa zaahira lool waaye pour mu leer mën nañ gis benn américain goo xamante ne mu ngi doog a jébbalu si yoon nekk ab julit ñu insérer ko ci taalibe yi est-ce que kooku da nga ko war a maanaam forcer ni daa war a sol kurtu bàyyi laat pour nekk ab taalibe xam nga boo ko defee maanaam mën naa jur ay jafe-jafe ndaxte xamu ko nekkul mbir boo xamante ne culture am la loolu dañ ko war a bàyyi xel wala nga koy solloo ay njaxas wala nga koy màjjalloo yooyu yëpp mën na ñàkk ndax koo xamante ne daa intégré bu baax a baax ngay mën a maanaam moom moo koy bëggal boppam day dem gis ne mbokk taalibe li ñuy sol rafet na mais ànd ak ñoom di ko sol kon yooyu lenn rek ci ndax lu si nekk damay joxe benn exemple bu ndaw rek daal di jàll ci leneen kon taalibe bi yooyu la war a jiital ndax sëñ bi sax wax na ni yéen mbooleem waxambaane yi Sëriñ Tuubaa daa fonk xam-xam si Sëriñ Tuubaa la ñuy gis ku jël ab zaahir mu jël ab jasneer weccee ko téeree xam-xam xam nga loolu kéemaan la xam nga bu doon tey jii nga gis sëñ abu mii toog yor ak nu muy bëgg-bëgg xasida nga jox ko benn wakkaana xaqan mu jël iPhone 17 moo xew iPhone 17 daal koy jox loolu doo ko gis fenn de te wax nañ ne bëgg nañ xasida yi waaye Sëriñ Tuubaa def na noonu ci ab téere xam-xam kon loolooy dëggi bëgg Sëriñ Tuubaa def na noonu te su gën a doy waar mooy téere boobu bu mu ko amee ba noppi dakaa bindaat leeralaat ko ba noppi may ko mindeef ñi kon loolu Sëriñ Tuubaa wàccoog nag jaam ñi ndax daan na wax naan maanaam képp koo xamante ni daa wax ne si man la aju maa ngi lay digal na ngay xam lu ji say fartay jëmm loolu mooy lu gën a primaire ci ab taalibe say fartay jëmm nu ñuy sangoo set nu ñuy jullee nu ñuy wooree bu yàqoo lan moo koy defar loolu mooy lu gën a primaire ci ab taalibe waaye man nag warlu naa leen bindal leen ay téere yoo xamante ne lépp loo leen bëgg seen wàllum xam-xam di ngeen ko ci amee loolu mooy téere yi Sëriñ Tuubaa bind ay tasawudu sixaar tasawudu subaan comme lu ñu téere biñu tuddee daara ji tasawudu sixaar xam ne Sëriñ Tuubaa daa fonk xam yaa ay yo sibaan la tastaxilu anil xuda wa bil xulo mistaxilu kon xam-xam daa am solo xam nga fii ñu fi nekk masalan ñëpp ay waxambaane lañ li si ëpp daal mu tàmbale wat yaa maax saral subaan in xiftuma xajal ñu ne ko mu ne maanaam fa xaddi mu taxalu man alamal na ngeen jiital yéen mbooleem waxambaane yi boo leen bañee gàcce ñu ne ko nan la ñuy def mu ne na ngeen jiital xam-xam laata ngeen di jëf loolu moom daa leer naññ boo gisee ku xam di wax ak xamul di jëf mu daanaka mënuñoo yem kon taalibe bi war nañaa góorgóorlu ba balaa ñoo xéntewoo dund xaside di si jàng ay jàll néew ma daa bon di si jàng ay lim yu baree bari war nañaa jéem a xam minimum li nga xamante ne mooy xasida maanaam lenn ci dund gu buñ ko bëggee dund ndax loo ko gën a xam de gën kaa dund ndax loolu exemple moo siy joxewaat mooy seetlu nañu murti bu ñuy jàng xasida wala ñu ci bëree bëri bu ñuy jàng xasida jaawartu bu ñu eggee si illa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini aal bu ñuy am du bokkat aal bu ñuy am si benn bayit loolu lu koy firil lu koy firndeel mooy zaahiratan dañaa mel ni ñu xam kaw bayit bi lu muy firi te bayit boobu lu si topp moo gën a yéeme lastu asuuku abadan fii kaw nii jaaral badix
loolu doy waar la awma benn sikki sàkk ni man dikkaaleb yàlla laa waaye nag hajaban lil kaw ni kéemtaan laa ñeel mi def ñi xam nga kon lu ñu koy gën a xam rek di ko gën a dund bokkul ak nga dégg benn xasida xew na rek nga dem uti ko kon faaw ñu tàmbale ci tàmbalekaay mooy jéem a xam xasida yi donte ne benn xasida madal xabiru lisaanu sukri xam nga xasida boobu dama koy faral di wax xasida madal xabiru ak lisaanu sukri daanaka moo tënk mboolem xeeti Sëñ Tuubaa mbind muy mbind mooy ndax benn bi laa ilaha illallah la benn muhammadu rasulullah dara génnu ci te yeneen xasida yi mënul génn mooy yenn xasida yi léegi xasida yi nag li ma waxoonoon sànq di sëriñ bi problème bi mu fi fekk mooy fekk bi dëkk àdduna boo xamante ne daa réer moom la Sëñ Tuubaa leeral ci xasida bi nga xamante ni moom la ñu wooyee maqaalixu niran sëñ bi daa wax ni li nga xamante ne moom la wéen saa salam indi woon tàmbali naa raaf ñu ne ko ah mu ne saxaaba yi sax seeni njàngale tàmbali naa raaf kon xam nga kon problème mu ngi indi problème mu ne sëriñ si mat sëriñ si it ñi nga xamante ne dañaa ragal yàlla ba noppi jub nee na ñooñu ñi commencé nañaa raaf kon xam nga kon mbir yaa ngi gën a doy waar mu ne nag képp koo xamante ne nag dangaa bëgg lu baax man talabal wusul lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutixan laa yamil fi zahirin wa batinin ani sabil nee na donte comme que problème yi am na maanaam yéen saa salaam njàngaleem commencé naa raaf saaba yi seen njàngale commencé naa raaf sëriñ su mat sëriñ si nga Sëñ Tuubaa conclusion yooyu mu wax ndax sëriñ yomb na ñuy wooye sa Sëñ Tuubaa Sëñ Sénégal am daa bëri sëriñ kan la ñuy wooye sëriñ koo xamante ne daa toog fee yor ay gàllaajam sëriñ lañ koy wooyee koo xamante ne day gisaane sëriñ lañ koy wooyee koo xamante ne day jàngale sëriñ lañ koy wooyee koo xamante ne day woote mbooloo sëriñ lañ koy wooyee kon est-ce que jarul maanaam ñun nga xamante ne dañuy wax dañoo am ay sëriñ ñu posé wu question kan ban sëriñ la Sëñ Tuubaa di wax di settantal ban sëriñ la Sëriñ Tuubaa wax ñi topp ko Sëñ Tuubaa nag nee na ku ñuy jar topp mooy ki nga xamante ne da ngay ànd ak koo xamante ne aji roy la da nga koy roy koo xamante ne du jeng zahir ak baatin anin sabil mooy wari siraatal mustaqim nee na kooku maanaam yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada nee na sëriñ soosee sëriñ bu mat sëriñ boobee dalay yar ci xam-xam ak jëfe noo nee na lay sorilee jëf aada kon kooku daa mel ni kon mu ngi ci siraatal mustaqim foofu la woo te daanaka ñu ci bëri si ñun bu ñu jébbalu ci ab sëriñ daanaka dañuy jébbalu nii rek pour jébbalu sëriñ bi moo xew ma jébbalu ci moom sëriñ moo ëpp taalibe ma jébbalu ci moom waaye dëgg-dëgg xamuñ sax lan moo tax ñu jébbalu boo leen posé une question dëgg-dëgg yow lan moo tax nga jébbalu ci sëriñ bi daanaka mën na laa bañ a wax lu leer loolu nag danger gënu ko amet danger gënu koo rëy daanaka diingatuñu benn sëriñ waaye dañuy maanaam ndax naanaam réflexion daa baax Mbacké Balla réflexion gis nga suñu Cheikh daanaka lépp looy dugg rek bala nga cee dugg war ngaa jéem a gëstu ndax Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan na ngeen gëstu góor yi balaa ngeen di sóobu ndax léeg-léeg nga gis lu roo nga yaakaar ne bonbon la waaye ay boo ko sexee fekk kaañ la waaye day bonbon lu loolu mooy day sëriñ lu te du sëriñ ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne day bandi lu te du bandi loo ngay dégg ñuy wax mbokk tale da ngay bandi lu ça veut dire que ne yow xam nañ ni nekkoo bandi mais da ngay ñoddi bandi di ñoddi wëyu am na nag ñu ñoddi sëriñ te nekkuñu ay sëriñ neexul dégg de moo tax journaliste bi boo ko posé question lan mooy sëriñ moom mën na laa jox benn définition nga jóg ñëw ci benn mbokk taalibe bi ne ko lan mooy sëriñ mu jox la benn définition boo xamante ne c'était maanaam des définitions différentes alors que loolu problème la kon dana aajowoo maanaam ñu jéem a xool lan mooy ab maanaam sëriñ dëgg-dëgg mooy lan kon Sëñ Tuubaa nee na kon sëriñ bi maanaam kooku noonu lay def dalay womal ci xam-xam di la sëriloo aada ndax daa am ab problème beneen problème bu judduwaat nee ndax képp koo xamante ne maanaam da ngaa àndul ak moom nga jékki-jékki rek daal di beru di jaal ne da ngaa mat sëriñ te amoogoo sa taalibe bi sax matagul nee na kooku na leen yaqoodu maanaam mais kooku mu ngi xuus si géeju alkande te dajee mukk li nga xamante ne moom la bëgg xas dama xaalexul neexaraan na ko mbokki taalibe fonk bu baax a baax te seet te jéem ko gëstu bu gàtt la daanaka téere xam-xam la waaye bëriwul ay 12 pages la waaye ak am solo waaye Sëñ Tuubaa daa bokk ci karaamati xattu yët yi maanaam téere xam-xam yi foofu ñu ko ci boole ndax mbooleem téere Sëñ Tuubaa daa tënk ci benn bayit bu tëj mi daal di mooy xadayta bi xaq di
wa tasawufi wal fiqhi hiyaali bi zikri maxsalati wa bil madxi loolu mooy mboolem xasida yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa bind ko mooy bayit boobu ndax daane suñu borom day jubale hiyaali samay ñoñ téere yi nga xamante ne dama kaa bind muy wax ci wàllum pas-pas mooy ay maanaam ay Mawaahibul Quddus mooy wax ci maanaam tawxiid ni ñuy wéetali suñu borom ak fiqh ak tasawuf téere ma xaalixun nan day wax ci tasawuf waaye nag téere yi nga xamante ne dañuy def salaatu ala nabi maanaam ak di ko tagg xasida yooyu itam day juble waaye li njëkk xool Sëriñ Tuubaa lu mu jiital Sëriñ Tuubaa lu mu jiital moo gën lépp kon téere xam-xam lay jiital ndax moom mooy lampe bii leeral yoon bi waaye waruñoo dëpp mbir mi comme ni Sëriñ Tuubaa doon wax maanaam su ma noppee si xasida na si borom xam-xam yi jiitu buñ jàllee borom baati neex yi ñëw waaye fi mu ne nii dañaa dëpp mbir mi nga xam ne nit day nekk si xasida maanaam ismullahi azam xasida bi mbokk taalibe bi doon jàng léegi mu ajaa bañ rabbu sama xam ne bëri waa ne koo xam ne boo ko nee xasida ismullahi azam mooy ban xasida du ko xam ngir ne mii neewul ko noonu wala koo xamante ne yàgg naa jàng ahbabtu rabbal alamin boo ko ne lan mooy ahbabtu rabbal di jàng na ko fukki at de xamul mënu laa firi ni ahbabtu rabbal alamin lii lay firi maanaam waxuñ ñi da ngay firi xasida Sëriñ Tuubaa de waaye kaw gi mënul ñàkk da day mel ni wax ñu naan Sëriñ Tuubaa bëggul woon kuy firi alxuraan waaye est-ce que noo nee na demee ndax bu ko waxoon maanaam bu ko bañoon nañ dem si Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw xam-xamu tawxiid xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu firi alxuraan kon kan ko war a firi moom day ñëwaat ba tey maanaam si wàllum ki nga xamante ne dañ kaa désigné ak ki nga xamante ne désigné wuñ ko kon taalib bi da nga war a jiital xam-xam ànd ak sëriñ su mat sëriñ sinon rek da ngay xuus si géeju alkande yaakaar na yaa ci nekk te nekk goo ci tegoo ko sax si yoon bi kon day mel ni ñu naan mën a waaxu tegu si yoon bi da kaa gën kon loolu na ko mbokk taalibe yi di bàyyi xel bu baax a baax ne ndax képp koo xamante ne da ngaa laata ngay egg da ngaa beru maanaam na nga leer ni maanaam yaa ngi ci géeju alkande daal te doo dajal mukk maanaam li nga bëgg ci àdduna doo dajee ji nga xamante ne maanaam moo nga bëgg ci àllaaxira kon ndax nee na pas-pas bi nga xamante ne mooy pas-pasu bidaa day am lëndëm gu ci nekk lëndëm googu nag moo lay niir ba doo gis leer bi nekk ci jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu yàlla nga kon loolu na nañ ko bàyyi xel ba noppi it mu demat ci bëgg doomu aadama war a bëgg xam-xam nee na képp koo xamante ne maanaam yaa ngi jëf te tegoo ko ci xam-xam day mel ni pënd gi nga xamante ne mooy wasaare jëf ci ànd ak xam-xam Sëriñ Bàmba nee na mooy pënd bu ñu wasaare waaye koo xamante ni daa am xam-xam di jaay bëri xam-xam te du jëfe na leer ni yaay mbaam bu ñu sëfu téere ndax mbaam moom boo ko sëfoon mbooleem téere yi nga xamante ni daa am du ko jëriñ dara ngir te moom du ko jëfe mukk waaye nag booy xam lu na nga xam lu ngir jëmmi yàlla Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne maanaam yaa ngi xam lu na nga xam lu ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ndax ku ko deful rek maanaam yaa ngi jaay sa àdduna di ko jëndee àllaaxira bi nga xamante ne maanaam mooy li ëpp solo nga kon booy jàng xam-xam it na nga am ay pas-pas yoo si jiital li si njëkk mooy génn ci ab réer maanaam leneen li mooy maanaam ngay xamlu ngir dundal xam-xam leneen li mooy ngay xamlu maanaam ngir jëfe xam-xam bi nga xamante ne moom ngay na doo xam nii rek pour xam waaye da ngay xamlu ngir xam-xam bi nga xamante ne moom nga xam maanaam mu des si kaw adduna li fii yaa ngi koy jàng rek masala ñu ne théorème de Pythagore bu ko kenn jàngatul woon day dem ba théorème bi day réer suñu doom bu ñëwee duñu xam lan mooy théorème de Pythagore kon loolu laay wax si Sëriñ Tuubaa bu ñu ko jàngul maanaam xam li mu woote daanaka ñun duñu xam dëgg-dëgg maanaam naka nañu maanaam jàllalee lii nga xamante ne mooy ab wooteem te loolu ñun ay acteur premier nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon loolu mooy li nga xamante ne mooy li njëkk ci taalibe bi mooy xamlu bu baax a baax li ngay def nga kon loolu na ko mbokk taalibe yi di bàyyi xel bu baax a baax rawatina daara yi ndax ñoom ñooy njëkk si lépp ndax mbokk taalibe bu ñëwee ne damaa bëgg a bokk ci daara war nañ kaa mu tegal ay prérequis ne wax dëgg yàlla daara ji nekk kuréel kese moo fi nekk bëri waan daara yoo xamante ne ñu ngi tas xam-xam tasu ko de wane Sëriñ Tuubaa tasu ko de xam nga la ma ko tas kuréel kii mooy jiite kii affaire yoo xamante ne affaire maanaam amul benn solo waaye daara bu tas ngir xam-xam man boog mosuma kaa gis daara ji gars yi mbokk taal ñuy xeex parce que gars yi duñu respecté bésu xam-xam bi nga xamante ne moom la mbokk taal bi kii loolu duñ ko respecté dañ naan loolu garaawul te loolu mooy mbiru Sëriñ Tuubaa loolu la ko garaaw ndax Sëriñ Tuubaa moom da koy am njëriñ moom da koy jëriñ ku dul moom mënoo jëriñ kenn dara ndax ku ñu maanaam képp koo xam ne da ngay dégg ñaan laata mooy ñëw Sëriñ Tuubaa amoon na lii mooy waaye waroon na toog foofu bañ ñëw xool kon Sëriñ Tuubaa mooy jëriñ ñëpp kon lu mu wax ne lii la loolu lañuy jàpp ne lii mooy li am njëriñ
te xam-xam gi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax maanaam ñun ñi waa daara ji képp ku ñëw rek na am ñoo xamante ne ñoom ñooy féete woo loolu ñi ñooy jàng daara sëñ Muntaxa daa wax bu am solo nee na jàng xam-xam wàccul kenn amul kenn ku mu wàcc kon amul daraja yooyu am ba jàpp ne wartoo am xam-xam wartoo yokku nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ndax day loo xamante ne moom ngay dundaale ba ngay faatu kuréel am na solo loolu nag mooy wax chaque jour dañuy naan damay sànni xeer kuréelkat yi waaye te loolu ça n'a rien à voir ak sànni xeer ak ñu kuréelkat yi waaye buñ gënee xam Sëñ Tuubaa buñ gënee xam xasida yi maanaam loolu Sëñ Tuubaa de wajjal xuloo banaa ala tawadduti maanaam bëggante bu ñu war a bëggante xam ne maanaam sëriñ Ibrahima mu daaj moo la gënal sax sëñ Massamba daaj sëñ Massamba moom moo wax loolu de man ma sëñ Ibrahima daaj moo ma gënal man ma daaj sëñ Ibrahima di wax loolu mooy maanaam de Sëñ Tuubaa bëgg si ñun am nañ ko maanaam am na ko waaye li fekk yaa ngi xool sa mbokk taalibe muy daaj ngay mer wala kii laa bëgg a dendal wala kii laa kon na nga jàpp ne yow ñun problème bi si ñun la ndax dañuy faral di wax ne Sëñ Tuubaa sunu moom da koy may ba noppi di ko ñaanal mooy maddaliyel xusna wa maddali zeyat man li yokkuwul xaaka am xam la maddiyat laata sax may tàllal sama loxo kon loolu nangul nañ ñi ñu toog fii nangul nañ ñi Sëñ Tuubaa lu mu ñaan am na ñëpp nangu nañ loolu kon saa bu Sëñ Tuubaa waxee benn jikko boobu nekkagul si ñun rek nañu xam ne kon pare guñ de kon problème bi nekkul si Sëñ Tuubaa de problème bi nga si kan la su ñun ñii suñu biir kon jikko yooyu la ñu war a jéem a njëkk a saafara na nee nañ ku tawat du maanaam du jéem faj ku tawat ku mel ni man moo bëri ay vice ba noppi bëgg a génn ci mbedd bi di xeeb ay nit di xeeb sa mbokku taalibe loolu mooy problème bu majeur bi nga xamante ne maanaam dama koy laaxaale ci biir thème bi mbokku taalibe yi nañuy bàyyi xel yooyu ndax boo gisee kuréel yu bari yi léegi benn koñ benn secteur am 10 daayira loolu da leen di gën a suufeel léegi day tax ngeen di gën a tasaaroo distinction bi lenn la Sëñ Tuubaa moom la ñu war a wone xanaa seetlu woo leen boo leen dajee comme nii mbokk taalibe bu ñu daajoon benn jinaan ma faatixul jinaan benn exemple ñu daañ ahbabtu rabbal alamin mbokk taalibe musuñu dayee jàngandoo ko gis nga nu muy neexee parce que foofu dañ ciy ànd waaye kenn benn kuréel day ñëw toog maanaam jàng def nii jàng ahbabtu neexal def lu kenn xamul ne ren waa télévision ay jàng yoo xamante ne jàng momentané la waaye jësu mooy mu xaddimaat sëñ Massamba ba léegi moom lañu nee nañ baat yi nekkul baat bu neex mooy jàng ndax bu fekkoon Sëñ Tuubaa daa wax ni yàlla lépp lu gën rek lu si maa lépp am rek lu baax lu gën la ko yàlla di jox li xutta fii kulli shay'in nafqa zi karamin bépp mbir yàlla njëriñ la ko yàlla di jox mooy lu sumum bu doon parfum nga dañ naan parfum bu gën a neex loolu la Sëñ Tuubaa di tànnal kon bu doon baat yu neex ñu leen dàq baat fuf wala ñuy dàq baat fuf ñoo fi nekk te jànguñu xasida te mag ñi seen baat yu xuur yooyu gis ngeen baat yi nu mu xuuree waaye dafa neex parce que yàlla dafa yàllaa waaye lu dul loolu dañuy jàng benn xasida ala man alay xew fi woon léegi kañ ngi gis ko daj parce que gis nga dañ koy topp maanaam neexit dañuy toppatuñu xasida toppatuñu jëmmi Sëñ Tuubaa yooyu daa bokk si vice yu ñu war a jéem a régler ndax Sëñ Fallou moo naa waxtaan mbokki taalibe seen biir na wax bi moo indi lii yëpp xam-xam na ñàkk xam laay wax ba tey moo jur lii ndax bu ñu xamoon Sëñ Tuubaa lu mu woote booloo bu mu wootee njëkk suñu biir d'abord balaa ñoo dem feneen ndax fii kenn ku nekk si boo ñëw nañu bàyyi xel ne daara maanaam day mel ni hôpital lañ ñëw ndax kenn ku nekk boo ñëw da ngay jóge sa kër majeure partie bi fii Sëñ Tuubaa moo fi def kéemaan rek waaye ñu bari maanaam jaaruñ sax si ay daara abba jadda yooyu noonu si daara lañ feree iji seen waajur ñu si ëpp maanaam jàngaluñ leen lañ leen war a jàngal gis ngeen léegi boo ñëwee bokk ci daara nag war ngaa mën a profiter jàng li nga war a jàng yaru ba boo delloo sa kër ñi mën a xam ne fi nga nekkoon maanaam am na dara nga kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nga mel ni maa ngi guddal est-ce que ma dugg si beneen thème bi rek waaw maa ngi jégalu baax ci kàddu yi kon lu ma waxoon sànq rek daanaka mbokk taalibe bi xam lu ma waxoon sànq daa am ñoo xamante ne si mbooloo kenn ku nekk ak luy indi si baas am na ñoo xamante ne déglu jàng bu neex moo leen fi indi ñooñu da leen war a jox seen ak ñëwuñ ci bu déglu bàyyi aale may tërëra di wax comprendre ngeen am na ñoo xamante ne maanaam déglu bàyyi aale moom fii bu suba am na xamante ne su ma doon wax day continuer ndax day jàpp li ma wax am na njëriñ léegi kenn ku nekk nag faw ñu jox ko ab àqam voilà moo waral léeg-léeg du ñu bëgg di guddal kon day jël benn xasida bu gàtt Sëñ Tuubaa bu mu wax ci lan mooy murid nga wax ni man murid lii laa ak loolu am na solo waaye ndeyu mbill ji mooy wax lan mooy ab murid mooy melokaanu ab murid xasida gi noonu la tuddee wasful muridi lan mooy melokaanu ab murid Sëñ Tuubaa nee na
melokaano ab murit boo leen ko doon laaj mooy tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. nee na murit dëgg mooy ki nga xamante ne day bàyyi ab tànn ay nammeel li laa bëgg déedéet murit waru am bëgg-bëgg. kon loo xam nga bëgg a posé mu ñun dinañu kon kenn ku nekk di nga xeebaat sa bopp tàmbale ci man mii ndax am naa ay bëgg-bëgg. non xoolu si Ibra nu mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa moom it nu mu bëggee woon ki nga xamante ne mooy Sëriñ Tuubaa nu mu bëggee woon yéen saa salaam maha mahabati yàlla muxtaaru sayiduna xubbul mahaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidda un lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada lu desee tu ko dara lépp la ko jox fii boo jàkkaarloo sa yaay nga ne man Sëriñ Tuubaa moom a gënal sama yaay commencé la yow sëriñ bi yow si nga war a jël gi te xamuñ fi ngay waxee maanaam bëggeel googee moo jafe maanaam jox ko sa lépp loolu lu jafe loolu ab jagle la. Sëriñ Tuubaa daan na wax naan borom daara mboxti ne ko yow dañ laa rendi ci bëgg ma bëggeel bu doon ak paaka dañ la siy rendi kon war nañaa xam ne murit warul am ab tànn sëriñ bi bëgg lii yow nga bëgg lee déedéet. am na ñoo xamante ne nag rawatina soxna yi dañ naan yàlla xol lay fay dañ si koo xam ne day sol lu ko neex wax lu ko neex naan ay saalixiin saalixaat boo waxee boo ko soññee mu ne la yàlla xol lay fay xol boo xamante ne yàllaa ci nekk dina bëgg lu bon xam nga dafa àndul. ki nga xamante ne daa bëgg mbër buy dox day wane ne moom mbër la maanaam da koy toppandoo daal. ñi nga xamante ne ay jour lañ commencé guñ nekk pro bu ñu commencé di entraîner dañuy gis bu ñu sol ay short di niinal seen affaire yi mooy pooj yi seen moole yi di sol ay kii pour maanaam ñoom lii lañ bëgg dañ koy doxee kon bu ñu bëggee Sëriñ Tuubaa dañ ko war a doxee ci ay jëf nag waxuma nag ay wax nii rek te ñoom dañ koy jëfee ndax am na ñoo xam ne dañuy jooy ay woykat bu ñuy wax dañuy jooy waaye ñu bu ñu jàng xasee dañuy war a jooy waaye yow soxna moo tax ngay jooy góor yàlla doo mosoo Sëriñ Tuubaa mosoo jooy am na yoon mosuñ jooy ngir Sëriñ Tuubaa ngir jooy te jooy nañ ngir góor wala jooy nañ ngir jigéen waxoon naa ne waxtaan bi dama koy zaayiral dañ naan lii maanaam mbokk taalibe loo yow koo xamante ne yéen a bokk li ngeen def yéen a bokk fi ngeen juddandoo xamante nañ lépp xam nañ nu mu demee kon nag nañ bàyyil nee na képp koo xamante ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yusilahu wa xayruhu awlaahu nee na ku bëgg lu dul yàlla na la leen nag bëggeel boobee nga bëgg maanaam yàlla moo lay yombal mbir yi moo yombal say mbir ci nekk ab murit ndax Sëriñ Tuubaa nee na maanaam murit mooy ki nga xamante ne lu dul ngërëmal yàlla waru kaa bëgg isil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani xay su xasada al muridu man laa yamliku shay'un wala yamliku shay'un nee na murit mooy ki nga xamante ne moomul dara te dara moomu ko nee na posé question nan takunu muridan suma fika iradatun in lam turid shay'an fa anta murid nee na boo nan daa posé question naka nga waxee ne yow ab taalibe nga ba noppi ngay am ay bëgg-bëgg nee na boo demee ba bëggoo dara dul yàlla na nga tàmbali nag xam nga ne nag yaa ngi commencé dugg ci ab yoon bi kon murid yombul de sëñ mag comme mag ma ne murid dëgg yombul lu yombay nga wax ne yow ab murid nga te doonoo ab murid nee na gisal waaye ngi ni dox ci ab murid ba dundam jëpp farjee moo réeree murid kon sa loolu day montré ne kon mbir bi daa jafe kon nañ ci jéem a sóobu nee na nag da nga jéem a ut ab sëriñ wax naa ak sax fasuk ala yadayhi murabbin nasiha yaquudul ilahi bin nawasi nee na képp koo xamante ne bëgg nga ne ab murit na nga jéem a aju si sëriñ mat sëriñ ndax képp koo xamante ne fa man taxal laxa bi waasihin wasal képp ko aju si koo xamante ne ku egg na si yàlla di nga àgg waaye ku wa man taxal bi yàgg si in fasal képp ko aju si sëriñ soo xamante ne matul sëriñ doo dem fenn nee na kon na nga jéem a nag def noonee mooy aju si sëriñ soo xamante ne maanaam ku xam li xew la daal nga kon si gàttal daal ne mooy murid mooy ki nga xamante ne maanaam isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusul naja minal marid nee na ab sëriñ bu mat sëriñ du bëgg lenn si taalibe bi dul mu egg si yàlla rek Sëriñ Tuubaa daan na wax naan mag ñi ñii di ñëw di njébbalu si ñeen maanaam di leen jox addiya di leen ñaanal ngeen yàgg fi di jooy maanaam leen ni bis ni ki tey bu leen maanaam képp ku def loolu bu mu la yëgati yaa ko gën a bëgg lenn lu dul yàlla waaye nga am sëriñ muy xëccoo yow iPhone muy xëccoo yow lu baax kon kooku moo la gën a bëgg lu baax te àdduna la gën a bëgg kon nañu bàyyi xel lu baax a baax te loolu suñu biir a tàmbali nañ jéem a ràññatle nga kon na nga nekk koo xamante ne da ngay aji ki def loolu képp koo xam ne fa man ala xayri ilahi dallaka fa firra minhu képp ku la tegtal leneen lu dul yàlla nee na nga ko daw
na nga ko daw bu gaaw waman ala ilahi dallaka fay na xaalatuhu falli murid tat may nee na képp koo xamante ne nag mu ngi lay maanaam wama di la jëmal leen ci lu yàlla daal na nga daw kon na nga nekk ab julit nekk koo xamante ne kuy jëfe nga kun mu'minan wa musliman muhsinan in rumtu charmandil ilahi tax si na kon boo bëggee egg si yàlla da nga nekk koo xamante da ngay jëfe da ngay gëm yàlla di jëfe ndigal li bàyyi ay tereem daanaka si xasida yu gàtt la waaye Sëriñ Tuubaa da ciy leeral lu baree bari nga kon mbokk taalibe ci gàttal mënumaa jël maanaam daanaka wax na ma wax bëri na mënumaa wax ne wax li ma wax bëri waaye li ma wax bëri na waaye dañuy sof lu gàtt rek ci xasida waxoon naa ko sànq balaa ngaa bëgg dara day fekk nga jéem a gëstu lan la Sëriñ Tuubaa xasidaam yi daanaka mooy liggéeyam dañuy dégg naan Khâdimu-r-Rasûl te mosuñaa gis ab tool goo xam ne naan tool bi la doon bay la saa salaam mosuñoo dégg ñeen dëkk bi da ko déedéet mosul am moom yàlla la mës a bëgg ci lépp yow laa gën a yàlla gën a bëgg ci lépp bu yàlla jàllee yéen saa salaam ndax wasat li dëhra bi annaka ahab lii min siwaak wa nabi ba du ahab na nga seede ne yow laa gën a bëgg lépp boo jàllee nag yéen saa salaam doog a ñëw kon xasida yooyu ne Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyam te wax na ne sax si moom jëm boppam si xasida yi lay yokkoo mooy ndifaali wa ibxaa'i wa fawzi bi la anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayanu yooyu nañ ci bàyyi xel koo xamante ne maanaam moo waral lépp waaye day ñaan yàlla leer yi nekk si xasida yi yàlla may ko nga naajeetu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha dama fas yéene di ji wakkanteeg sama borom subhanahu wa taala ci ay mbind yoo xamante ne leer yi fa nekk amul fu mu yem man mënumaa waxtaan ci du ma laal xasida mafaatixul bisir tuuti ndax lu ma koy waral maanaam ñëpp bu ñu ñëwee yomal xiyam leneen lañuy sàkk mooy egg ci yàlla maanaam siraatal mustaqiim xam nañ naan ñu koy firi dañ naan yoon la bu sew goo xamante ne kenn ku nekk leer bi nga yor moo lay ñiital yoon bi am na ñoo xam dañuy yor leer lampe day dàq di fay seen leer bëriwul waaye am ñoo xam dañuy yor lampe bu leer naññ waaye Sëriñ Tuubaa nee na mafaatixul bisri bépp boo ko jàngee boo koy jàng de boo ko jàngee benn yoon am nga leer goo xamante ne am fu yem jëf maanaam na nga ko def amalan saalixan mooy jëf ak a jafe jëf ju sell amalan saalixan mutahabbalan bu ñu nangu waaye sawaabuhu laa yarim neneen tuyaaba ma faatixul bisiri amul fu mu yem nga maanaam wajal bi yàq wajikal karim yaa moxtiyal minnaati wa takrimi la wax téyel xuróofaka jami saxlawat alan nabi yaa mujibi taxawaat ko amul fu mu yem kon nañ nekk si xasida yi te xasida yi nag njub la jiite xudan wa nuurun wa waridan wa baraka fa jaani fii matxi fadri modrika kon ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi daan guddal nañ waaye li ñu gënoon bëgg rek mooy mbokk taalibe yi gën a am ak fugg jëmaat ci sëriñ bi waaye gën a amaat fugg jëmaat ci xasida yi fekkee am na ay njuumte nag daanaka mënul ñàkk ndax waxtaan moo demee noonu ndax da ngay waxtaan ak koo xamante ne moo ëpp xam-xam foofu waaye teggiin mooy waral da ngay def am njuumte sax maanaam mu bàyyi la si biir ku mel noonu nag ñu ngi koy jégalu muxtasaran li kulli xibrin si xadab xabirin naxwin wa xarudin wa xadab karamati xattu yat yi fi xidmatil mu ayat yi wa kaanali bil afyat yi allahumma li karami jërëjëf Baye Ali